Boofel maa ngi leen di nuyu di ñaan ngeen tàccul ñu soxna Nabou Faye bu baax a baax a baax di ñaan ngeen tàcculaat ñu ko bu baax a baax a baax Nabou Faye bu ko Pastef Touba amul woon dina ko créé Nabou Faye bu ko Pastef Touba amul woon dina ko créé kon Nabou ñu ngi lay sant di la gërëm ci mobilisation bu rafet bii nga xamante ni def nga ko ndax ku gis lii nga xam ne am ngaa sama kon jàmm ndax jàmm ji la lépp xaj ndax mën ngaa xew luy ay chaise luy bâche mais nit ñi kenn mënu leen a luy kon li nga jàpp ba mel nii bu ko bàyyee di jig na la Nabou joxalal jërëjëf di nuyu kilifa dëkk bi Serigne Maodo Ba di ko jox wàccuwaayam di nuyu waa CPS yëpp ndax bu Nabou amee ba rek ndax bu Nabou amee doole yéene ko may doole kon yéene doole parti bi di ko teg ci loxo coordinateur départemental Madiaw Faye mu jàllale jóge ci waa CPS yëpp di wax ne lii mooy Pastef ku ci nekk xam na ne Nabou nit ko am engagement la ci parti bi mais ñi ngi nuyu waa Boofel yëpp ndax heure bu ñu woowee téléphone du ñu wax mosu la wax mbiri boppam mbiri sama koñ ak gone CPS yi manqué na lii manqué nañ laa kon Nabou ñu ngi lay sant di la gërëm di wax ne dañoo nekk ci campagne électorale lii xatoon na lool pour ñu def ko ndax fii may waxee nii ñi ngi war a ñu départ nii def caravane Mbàkke bëri na fu ñu war a jaar mais Nabou dafa sori ci ñun trop ba tax na mënut a woote kenn di ko tardé moo tax délégation bi gis ngeen kenn manqué wul kon ñi ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax bi ñuy tàmbali luy niroog coow lu fi amoon mooy ki nga xamante ne àndoon ak Serigne Matar Souran mu amoon accident ak waa sécurité bi ñu ngi koy jéggalu di ko balu àq te xam ne fii ku fi ñëw jàmm nga war a am bu baa nga ñibbi ndax yàq defal moom taw bi mais yàq toog naa jóg di wax ne élection yi ñëw na ba pare ku ci nekk xam na ne jamono jii fii ci département Mbacké ku waxal yàlla di nga xam ne benn coalition nga gis muy campagne muy coalition Pastef kon day mel ne fii combat amu fi kon day mel ne fii combat amu fi kon li may ñaan ñi bokk Pastef mooy ñu gën a jëli carte yi ci préfecture yi ak sous préfecture yi ndax bëri na ay carte yoo xamante ni man fa di nelaw te ku ci nekk xam na ni élection anticipée la ubbiwuñ liste électorale bi kon milliers carte yi nga xamante ni moo nekk sous préfecture bu ndaam xale yi maa ngi leen di ñaan ngeen dem jëlee ji ko ndax gagné du ndam ci département Mbacké mais 190 000 électeurs yi amoon ci élection yi jàll lii ndam boo ñu yóbbu ko 250 000 wala le minimum ñu yóbbu ko 200 000 électeurs ndax yóbbu 5 députés département Mbacké loolu moo naan ndox ñoo yem lii ndam mooy ñu fal 5 députés romb ko faral yeneen 5 députés au niveau national loolu mooy ndam ci département Mbacké. tàccu leen seen bopp yéen waa département bi di xaar encore une fois ndax ni ma ko waxee laa koy waxewaat mooy dégg nañ doléance Boofel li ngay dégg Boofel moom ngay dégg département Mbacké yëpp mooy même doléance kon xam nañ ne département Mbacké yaram mag na foo laal day métti kon li nga xamante ni moom lañ leen dikk bu soobee yàlla dinañ ci nekk mais nag di daaneel sama kàddu pour ñu xaar président Ousmane Sonko bientôt dina ñëw ci département Mbacké ku ci nekk gis na Sénégal yëpp ñu ngi defee département Mbacké ba barki démb Kolda nee nañ département Mbacké ñoo leen dàq mobilisé est-ce que loolu yéen waa département yi ngeen ko nangu est-ce que loolu yéen waa département Mbacké di ngeen ko nangu bëgg naa bu président Ousmane Sonko di ñëw Mbacké le minimum 2 millions de personnes teeru président Ousmane Sonko bëgg naa bu président Ousmane Sonko di ñëw Mbacké le minimum 2 millions de personnes teeru ko bëgg naa le minimum 2 millions de personnes teeru ko doon loolu mën naa nekk ndax daf noo yore bor le 10 février 2022 fi 2023 fii la waroon a meeting Antoine ñàkk jom yaa xoon ko ci jamono jooju Antoine ñàkk jom yaa xoon ko ci jamono jooju moo tax élection fay bor la il faut que ñu am majorité assemblée nationale wuy yu mel ne Antoine Diop ñu jàpp rek ñëf leen ci kaso bi maa ngi fi defal xale yi kenn ku ci woon bëri na ay xale yu nekkoon fii di politique ànd ak ay gone yu tekkiwul dara ñu dem boole Antoine ñàkk ñoom di leen jàpp loolu kenn mënu ko fàtte